interroger un peu histoire keroog bi Napoléon III jóge Angleterre dellu ci Paris am lu ko bëtam may am lu ko xelam jox xam na ni am na nu mu war a tooge te du ko mën a taxawe mu gis ni ya mu waroon a tooge ñett la te ñett yi benn bu ci ne dafa war a dox te soxlawul mbedd mu xat waaye ana kan moo ko mën a taxawe ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko ñett yi mu tooge woon mooy xamoon na ni l'argent, l'air, les gens doivent circuler. L'argent doit circuler, l'air doit circuler, les gens doivent circuler. mu def ko ñetti mot d'ordre waaye dafa seeti kuñ ko tegtal mu natt ko ci xam-xam ak jikko ñu tuddee ko Eugène Ousmane mu yëg ni moom it pour mu taxawu ko faaw ñetti am faaw mu aéré faaw mu assainir wala mu unifier faw mu embellir tooge ko taxawu ko cëru yàlla lay doon bu muy tànnal boppam di seet jaam bu ko doy jaam bu ko doy lu am solo la xam nga xam-xamay tax a jiite waaw bu ay góor dajee benn jigéen dëkk ci gox bi ëpp ñépp xam-xamu fiq ak usul lu ko teree nekk imam mooy mat na ko waaye doyu ci yàlla waaye doyu ci yàlla ñàkk doy gee tax muy jur doomu boppam te mënu ko maye ñàkk doy gee tax jur sa doom raw ko te mënoo koo jiite julli jàngal ko sax doy lu war a doy nag faaw ñu duy la moo tax lu ñuy duy kañ koy duyal rekk moo naan moom la ñuy laaj ndax doy na mu fekke lu ñu fekkewul gis lu ñu gisul xam lu ñu xamul daj lu ñu daj
moom Serigne Babacar Mouhamadul Mansour mu toogee place bi taxawee ko gis nañ fi ndawam ba tàyyi mu dugg génn muy wane rek ni yiwu yàlla war na képp kuy jullit te am mbaaxu yàlla te yëg ko ci sa bopp foo ko mën a yëg taataan ko jëmm ju tedd jooju nag bokk ci yéen ngeen bokk ci moom diine boole leen ngor boole leen tariqa bi boole leen yàlla boole leen mu xam ni tey la gàmmu gi fii la daan toog ànd ko góor gu baax bu yiw muy alxaaji Tafsir Sakho ànd ko Baye alxaaji Mansour Mbaye ak ñoom alxaaji Saliou Dia ak ñu baax ña nga xam ni ñoo bokkoon jamono yàlla def ñooñu jiitu yàlla defit moom mu dese ñu dese ko te yàlla di fi des yàlla bu yàlla noppee dañ di ñu dolli ndax ñu gën fee des te luñ fi des yàlla nañ ko dese mu yëg ni dëkkandoo la lii ci la bokk mu bàyyi yitteem yépp ca Tiwaawan ñëw ci ruq bi fii ngir ànd ak yéen ci gàmmu gi ñuy woy muy déglu ñuy firi muy déglu ñuy saraxe mu yónnee saraxam góor googu nag mi ngi nuyu imaam alxaaji Maodo Mbaye di ko ñaanal yàlla di ko ndokkeel ci guddi gi te di ko seet ci yaramam di nuyu imaam Atiq Diop muy ko sori ci moom Atiq mi ñaareelu gàmmu bi ma sëriñ bi yónni fii ci Ndakaaru gàmmoom la bàyyi ko xelit di nuyu imaam Saalihu Dia ku topp mag ñi sopp leen bëgg leen te la mu jële ci ñoom rek la joxaat jamono yal na yàlla dolli guddal fanam di nuyu Thierno Macky Tall ñëw na fi sànq toog fi toogaay bu rafet bu jekk te muy toogaayu barke ci ñun di toogaayu ziyaada ci ñun di toogaay bu yaakaaru ci ñun yal na ko yàlla fay ak Thierno Madane mi nga xam ni moom la fi wutu woon di nuyu alxaaji Abdullahi Guèye Siis di boroom xam-xam di mag mu yiw tey wax lu mu xam di ko leerale lu mu fekkee yal na la yàlla fay di nuyu alxaaji Mamadou Seck nit boppam nit bokkam nit boroomam mënoon na am nu mu mel mu rafet te du jekk mënoon na am nu mu mel mu rafet te du jekk waaye alxaaji Mamadou Seck alxaaji Abdoulaye Guèye Siis alxaaji Mansour Seck alxaaji Maguette Seck ak Serigne Habib ma ca këram yàlla na ko yàlla dolle may wér ñoo tax jataay bi jekk tey ndax nit boppam nit bokkam nit boroomam الحمد لله الحمد لله الحمد لله